sa yu nexe jëm su ko def na nga xamne bes dina ñew mu naxale waye itam sa yu naxale jëm su ko def na nga xamne bes dina ñew mu neex nga gëme ne yalla ñu bindé lu neex non bindé lu naxale na bokk na ci bokki ngëm yi nga xamantene yaronte bi alayhi salatu wassalam jangale na ne julit bi daf ko wara gëm muy gëm na war bu neex wala bu naxale al iman bil qadar khayrihi wa sharrihi am bokka na ci bokki nga xamantene do la gëmé muy ne sa yu banne ñëwé nañ ko santé suñu borom subhanahu wa ta'ala waye itam sa yu naxar ñëwé nañ ko muñ ngir suñu borom subhanahu wa ta'ala waye ma ta sax yalla mu dogal nit ko ñun moom leen la xam mo yo neex ba bu meen tay rek mo yalla baax na te pourtant bu neexé war na wax ne yalla baax na waye limu baax mooy sa yu metté muy door duggal ne yalla baax na kon yalla bu metté rek do ngi soxla te suñu borom duggal wu ci nit ci jëm jëm kay bo na dafa jàngé yéne tabi alayhi salatu wassalam mo ne ko ñi nga xamantene yalla dogal na ñu nekk sa ginnaw nekk ay julli duggal ci biir diine islam dafa am fo xamne fa la jëm ak ñoom moy andi bu ñu andi fi ci adina dafa am lo xamantene daf na fi war moy na andi bu ñu andi ci adina dañ ko war di jaamu waye itam dañ ko war di tuup ndax doom adam bu mu mara doon wala julli bu mu mara doon mel lu yëne tabi alayhi salatu wassalam mi nga xamantene ëllëg bu ñu demee yowal xiyam yalla jangal na ne bu ñu demee yowal xiyam moy ki nga xamantene moy taxaw ngir wax di jaamu kamuy ram mo dafa ki nga xamantene te woon ci yoon mo yoon bi nga xamantene mo la def ni ñu sa mo ra suñu borom ne wattaqullaha inna allaha samiul alim na ngeen ragal yalla ndax te yalla kat mu ko tagu mo mu delu waxane laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju allaha wal yawmal akhir mu ne suñu borom wax na ni jox na leen manam nit nasara di wax ido muy li nga xamantene olof mo koy wax manam ki ñu roy mu ne képp koy julit jox na ko woro ay mo yéne ci Allah subhanahu wa ta'ala ci ay jangale ci ay jëfina waye itam ci ñim lo doxalante ci digënté mo ak ay woro ñu tam ndax lu ñu wax ci yéne ci Allah subhanahu wa ta'ala lu ñu wax ci mom lu ñu mëna wax ci mom ay xarba waye itam lu ñu mëna wax ci mom ci magay lu ñu mëna wax ci mom ci ay dayo yi ko yonte bi di ko suñu borom subhanahu wa ta'ala defal na ah wa amna wa mashallah nit na ma xam bu mu mëna am dayo bu mu mëna am mom yonte bi alayhi salatu wassalam nit la comme nit nit ni waye nak amna lu ñu ray way wa inna wa inna khayru khalqi llahi kullihim fo nak do nak matta wala waxe tane nak matta ko mon ko su lu lu ko don nit don nit tane nak mo gel ci bi def lepp lu yalla bi na ma sa ko lo matta la do gari yalla wax ne subhanahu wa ta'ala ni ngi top yoonte bi alayhi salatu wassalam sin bu ne tane te ngi xamne ëlëk yow wax ya dama leen di tek ci sama kanam ngir xisabe ana lan ngeen nek ko ci adina di tegle sen ci sama kanam bokk yi ñu xol xol leen jamono ñu mu tedde buñ démé tay ba lu nit mëna tollu ci ab dajé man nañ jël lo xamantene dañ koy jël tek ñu jakkar lo xam mom ñu tek ci liñ bëgg tek mo xam vidéo la mo xam photo la mo xam lu mu mëna do lu nit ñi mëna tollu yalla dogal na ci xam xam doom adam ñu andi lo xamantene luñ bëgg jaarale pour nit ñoy ñëpp jot ci dañ ko def kon yalla waxe ëlëk dañ ñu taxawal yow ak yaa andir ju lepp lo xamantene loolu lañ nekk ci adina mu war ta do ngor li war ci jundit bi loolu mu xamne ëlëk li muy def dañ ko koy tégal ci kanam borom na fexé dal bu koy tégal bu do lu baax na tay amna ci ñoo xamantene tay bu bu ñu am na xamne bu ñu ko ñu jëlni ko ci ñoom legi nak ci jangale yentu bi sallallahu alayhi wasallam yentu bi jangale na ne bu ngeen xamanté ay ayyam na ngeen ko lebalante waye itam sa mbokk julit fu nekké ci lo xamantene ne mo suñu borom subhanahu wa ta'ala nang ko wo xamal ka ne kat suñu borom dafa téré nangam yentu bi sallallahu alayhi wasallam mo wax mo wax ni suñu borom dafa téré nangam su ko defé mu téggu bu yoro dal téggu ci yoro bu baax waye jamono fi mu tollu
ñi nga xamne dañuy xéñ ni yow balé nañu ci loolu xamantene ñun dañ koy def di def lo xamantene yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa téwoon na yoonte bi téwoon na né bu leen di jënd seen tay bu bokk yu leen waye tay yalla dogal na fu way mëna nek lén rek ngay gëssu sa yo duggé masalan ci Facebook wa ila WhatsApp wala lu mu wara doon ci xaralé jukku kay nga xamantene mo may am ci yawma bi li ngay jëk xor moy ana ran mo xew li nga ci gëna yitté nak moy lan lañ wax ci diiw li ci gëna yitté moy lan lañ def diiw té loolu du ci ko jullu julli li mu ko war moy sa yu gisé mo ko julli tam bu nekk ci lo xamantene neew suñu borom mu ñew jëre ko ci yoon bobu tek ko ci yoon siratu mustaqim na yalla bu waxé né dafa yoon yu tabi sallallahu alayhi wasallam gi mu montal suñu ay jikko loolu mo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala lay lo xamné ya ayyuhal ladina amanu atiu allah wa atiu rasul mo né yalla dogal na né ñun ñepp am nañ aw xéet bu ñu bokk ba tay yalla am na ñu may xam na bo xamé né bo taxaw ak bo seen ñetti maam ñu wax la wax la wax la bo wax la maam bo xamé mo so ko dégg yalla may xam na bo wax na mo né man nañ ko digim nak nit mo won lool nañ xam né nak lu xéeti wuté ndax lay dégg gis ko xéss lég lég gis ko ñuur lég lég gis ko xom wa ila nahi lég lég gis nit ko mel mel ak bo xamé mo won wala fo waye yoy yëp nañ xam né suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu ñu jël ci ma na dafa na suñu mom awu ge gis né ngor ngor xéewal fi wor fa wa itam ay bënté mo fa yaw nga xamné lo wax ci sa mbokum julit wa ila ko wax ci sa mbokum nit ya ngay xassa bok na yeen mbok jëg ci ma taala wa itam yeen mbok jëg ci ma taala do dafa jël di baye xel na lay lay ngay jappale ñu né jambo bo xamane ñene jambo amu ci diine islam na bok gi ngeen bokka nit bok diine islam bi ngeen ko bokké la jambu ci la kon jambu amu ci li fi nek rek moy xeyna dañu bokku sant ko ila ñu bokku waye li nga xamantene mom lañ bok moy ne yalla dafa dogal ñoo ngi bokké lu mu wax rek ci borom ko kon bu yalla waxe ni ngeen doy ñante ci yoy rek ko wara fay hatta ci yoy tamit li kay yalla yoni li kay yalla jox ka ko tan yeb sa yo xibar da jage ñew ci bir sahaba yi na yalla dafa dogal julit waru do ko xamante ni lu ñew rek na wax lu ñew nga ne wax te julit dafa wara do ko deugal julit pas pas am waru ko yobale ci ay wax julit pas pas am waru ko yobale ci ay jëf jangale kat bu mag bi mo xamne sayyidina rasulullah fi tali jangale ko wax na ne bu ñu suñu diré sax dañ ko jël bu matta ka suñu ay deugé lolu jangal bu lay la laaj deugé ci olam moy bu ñi nga xamantene mo fété bi wa yow mi nga xamné jël sa diné sa dugal ko fofu waro nangu ñu jël sa pass pass diné sa bobu bay jël ci mom kon julit bi na xamné kon diné sa dafa wara doon lu reuy ci mom diné sa dafa wara doon lo xamantene waru doon qira akhar waru doon tamit nit ki tok té yaay ba kenam rek ni wax xalaat bobu su ko defé nit ñepp dal ci jox dal ci atti bobu mu mel ni yantabi sallallahu alayhi wasallam loolu lo wax né képp ko xamanteni julli na sey war ci yalla dogal na ci jamono yi mu am rew bu bari bo xamanteni xëñ na mu ngi réssi dëkk bi ñu né liñ ci wax ko do moy né suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa yoon yoonte bi alayhi salatu wassalam jox ko diine islam jox ko ay diglé jox ko ay tay légui képp ko xamanteni def na ay diglé ëlëk mom mo la dig aljar képp ko xamanteni def nga ay téré ëlëk mu ngi lay xam yalla ci yalla ma sunu moy ni kon diine joju ñu yoonte bi alayhi salatu wassalam andé non lañ ko wara téé mo wax né julli waru do ko xamanteni tok bu oyo ko ayo ko moy ne lu ñu rek yobale la dede na nga xam li sa diina wax nga taxaw ci da mu digge la mu tere tam da xam ko mo tax lool moy taxaw ay jott fi borom subhanahu wa ta'ala del lo xane ya ayyuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutin hatta tastadimu wa tusallimu ala ahliha mbokk yi ñu gis ne jamono tok na fo xamantene nit
dalatu ñu sax taxaw nuyu seen bokkum julit nit ñi dalatu ñu rombu seen bokkum julit dal di ko jox baat bi nga xamantene yaron nabi sallallahu alayhi wasallam moko jangale jeere ci borom waye jamono yo baal lañ bok ku fekk mboro sax nay nga wax assalamu alaykum li nga wax moy comme li nga xamantene langage jamo fekk ay nit na jaay yu fooy wa ila comme ni ko jeunesse bi defé muy lo xamantene sem sew lo xamanteni nit ñi ñokay def te pourtant jangale bu reew da fekk sa mokum jull nga ñaanal ci jamm assalamu alaykum yalla jamm yalla nek ci yow mu ta mu delo la ko wa alaykum assalam waye nak legi ñun xéet nañ lolu xéet na yiw yoy do waye legi da kay jël jamono yor ba lañ bañ jël ay ton yo xamanteni bokku sax ci tekki ndax imam ali rek jangale ko ne laysa yatimu man mata walidu inna yatimu yatimu ilmi wala la imam ali dafa jangale bu am solo mune jirim manam ni xamé jirim ko xamé tane way jorom ñu rax ko aduna mune jirim mune jirim deug la moy ki nga xamé tane laysa yatimu mune jirim ne ko ci ñoo ñu wax jirim moy kat laysa yatimu man ma taw wala do inna yatimu nak jirim kat yatimu ilmi moy ko xamé tane tebu da ci xam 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 adu am xam xam diine am xam xam dara kam ma say ximari yahmilu asfar ya min ci yaw so muy ko xamantene tay gi fu taxaw ñu ne borom xam xam fu mu taxaw ñu ne bekk xam xam yeb waye bu jëfé rek xépp fofu la jamono tok mo la nak bu ñu yéggé fofu nak ana lan ma ñu wal moy nak la ma jikko won ne li muhammad sallallahu alaihi wasallam dañ jël suñu diine islam mat ak suñu ndëgë fa lañ tok tolo tuñu fo xamantene dañu tok ñu ñi andi seen xam xam bokk wa ila ñu ñi andi seen waxi bokk li ñi andi moy la naam suñu borom bo ne sa yu ñu mu dess ay wax sa yu ñu mu def faraddu ila llahi wa rasuluhu sa yu ñu muté ngeen di tok ñu naan li la wala lo li mu ne ngeen delu ci alquran wa ila ngeen delu ci sunna yaa tan ali sallallahu alaihi wasallam naam alquran mu wo hadith mo fi waye waxi majji lu baaxu du sura hakay yu baax ak sulu waye ita du waxu mak bu meuna nek fi mon lu sut hadith yu tebi waxu mak bu nek fi mon lu sut alquran kay na sayu ko yete bu jangale ne sayu yu jaxle nañu delu ci alquran ak sunna ngor bu ci baye alquran ak sunna fa lay jëm lulul ñi nga xamantene yalla digne len ëlla sax te yalla ci yalla musa mu melni nit ku nek nak li nga xamantene mom la wara jëm moy mu xamne gamma bi mu doon lay julli jullitam wor ko non wor jullitam daf ci wara xam tan ko tube yeegal pass passam fo xamantene nit man fa yegg pass pass bi moy la nga xam jangale yeenté bi nga dox ci xam ay téré nga bayiko waye boko wuté rek la ci fekk moy ëlëk ay du mo ci fekk yalla ci yalla so gamma bu yeenté bi jangale ne bu ngeen duggé ci kër na ngeen di nuyo ñaanal moy assalamu alaykum buñ ko xép rek sax ñu yaxabati waye assalamu moy jamm alaykum usiyé nga lay ko wax lék lék sax nit da lay nuyu salam jamm ak kay man nañ kanam waye yéne tamit dafa jangale ne sa yu ñeen ñu ñeen gisé sé mbokku jëlé mo xam nga xam ta mo xam nga ñaan nga xam na ko tuddé assalamu alaykum mu melni loolu yëpp dajé yéne tamit wax na sallallahu alayhi wasallam mo neñ nuyo bokk na ci li nga xamantene ci lañu xamé mandat de djulli sina sa yo fekke sa bokk djulli nga ñaan ci jamm mo ne yu yéte sa sa mo ne bu nit ñëwé commencé di wax di wax te nuyo bu ko kenn faalé bu nit ñëwé taxaw di wax ak yow am na droit yow mi di djulli mu wax ak yow nga bañ ko faalé nak te nuyo wu waye nak tay boko defon fi mal asaf jamono yo baale ni wa ila ñu ne culture yi nga xamantene mo lañ nek yo baale ba lu bari ci suñu diine ni kay wolof yantar sala salam dem lu jangal wal sa yu ngeen nekke do ay julit ganna bu ngeen topé yantar bi ali sallahu alayhi wasallam lu ne digal na ngeen di jëf jo xamantene jëf ñu julit wa itam na ngeen di wax wax ñu wax wax ñu julit buñ demé tay ba ñuy attaquer diine l'islam non la ko non tuddé nak ko mana taxaw wax ne da ngay jël mbir bo xamantene ci njaawu lu gëna jekk
ñu né nek sé dëré ci bëru gi jaama yalla loolu xass diiné islam mo ko wéssu juliti nak jàngal bi ci war am moy sayu nit waxé loolu dafa am lo xamantene tontu li moy la suñu diiné islam moy gëna lu mëna ku ñu andé lu ñu jàngal suñu diiné ñu jël ku ñu andé lu ñu moy la suñu borom mo ci yalla yalla defal ci bi akari inna as-samiu al-mujib wa ahlan ta'ala السلام عليكم ورحمة الله تعالى الكريم تبارك العظيم الوهاب غافر الذنب لمن تاب رافع السماء بلا أمد وباسط الأرض على الماء الجمل وقالب الخلق وأحصاهم عددا واحد الأحد فرد الصمد لا حاجب له سبحانه ولا بواب تفرد بالعظمة والجلال واحتصى بالهيبة والكمال وتنزه عن الشبيه والمثال سبحانه هو الكبير المتعال مجري رياح مسخر السحاب أحمده هو المحمود بكل لسان واشكره سبحانه وتعالى على كل إحسان واستغفره وهو الغفور المنان وتقرب إليه في كل وقت وأوان فأنيا لمن أخلص عند متى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنادي قائلها من العذاب وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله نبي الأواب ناطق بالسواب صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة دائمين متلازمين إلى يوم المعاد وسلم تسليما كثيرا أيها الناس ابن آدم ذهب الحيل والقوة والشباب وكم أنت مشغول بالمعاصي ولم تخش العذاب تستريح عن الناس بغلق الأبواب والله مطلع عليك ليس بينك وبينه حجاب فإلى كم أنت بالمعاصي تتجاهل وإلى كم بفعل المنكرات تتفاخر وإلى كم تزيد في الحكايا وأمرك يتحاصر وإلى كم تشاغل عن المتاب ويمحك يا مسلم بادر بالتوبة والإقلاع عن الذنوب والحتايا والتداعي والدع محاسمة إخوانك ومجادلة والنزاع والكبر والرياء والعزامة والاندفاع وأبكي على نفسك حبل خلودك في التراب فكأني بك وأنت بين أهلك مسرور بلهوك ولعبك ولذاتك مغرور مشغول عن الآخرة ب
بالبغي والفجور والغنية والنميمة والزور مع الأصدقاء والأقارب والأحباب. إذا دارت بك يا ابن آدم الأمراض الردية وأذهبت منك الحيض وشدة القوي وابتعدت مفاسدك بكل وتغيرت منك الثورة البهية وصرت لا قدرة لك على رد الجواب وآيت للموت غمرات وسكرات وناح عليك البنون والبنات وقال إن فلان قد مات وبكى عليك الشيوخ والشباب ووضعت في لحدك وحيل عليك التراب فإن كنت من أهل السعادة كنت في أمان ملك التواب وإن كنت في أهل الشقاوة تسلمتك ملائكة العذاب. الحديث أخبر البيهقي النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا كان يوم حر فقال العبد لا إله إلا الله ما أشهد خير هذا اليوم اللهم أجرني من حر نار جهنم وقال الله لجهنم إن عبدي استجرت منك وإني قد أجرته وإذا كان يوم شجر البرد فقال الأبد لا إله إلا الله ما أشهد برد هذا اليوم اللهم أجرني من زمحرير جهنم قال الله لجهنم إن عبدي استجار بي من زمحرير وإني قد أجرته قال ما زمحرير جهنم قال الله دب يلقى فيه الكافر فيموت من شدة بردها بعد من بعد أو كما حال. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومداد أمانه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الرسول صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ayatul kursi nyati ikhlas falahi abnasi salatul fadhi ya dat ba'adi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yene yorbi maulana Muhammad sayyidina khalifatul fadhi la'af ya rasul mbaki tawad ya la safar alim ichi biru mawla rungi sikari ya abu jikor kuru ya la safar alim shifawo yene chitam yutu mbaki may adyo ya la la fesyan adyo amna mbaki musakir nyati adyo ya la la fadal wa adyo aku boleh disapa hadir jadi ada selain ayat selain yang dua jam sini buat kiji tu yang ada selain juga lagi ramai yang tak ada yang ada sembilan. Dan terdesak, hati yang kau penuhi,
yang ada dalam tinggal akhir mana dikhalil ajal. Subhanallah rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Am nomba ko musab ni bala ni ci biti. Rewaay man ni ngi wota yalla tax. Fa andak la ko ya karu ene bu yalla ak jami yalla. Rewaay man tek ko do ko do doy al fal ba mo ni su ko defé ni def ci loxo. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbokk julit ni sangale Maulana Muhammad Nadibi ibn Khalifatullah fil ard Maulana Muhammad Sayyidi. Molen ni setu rafet santibat wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dilen ziyarat dilen ba lu akhiyat ñep. Ci ñaan Yalla yonu Yalla nangul suñu juma. Yalla nangul ko mbolim julit. Sant bu baax fadilatu cheikh el ghazi baydun sam ci khutba bi ak jité yalla naka yalla defal dimbal ci bayan bi ma sha Allah ba passé ma sha Allah amna solo lol ñom ñepp yalla leen yalla doole jappale aljuma ji ñew su neexé yalla insha Allah Cheikh Abdoulaye Diouf moy doon sama imam ya naka yalla doole taxaw te doole ka jappale ma sha Allah di len fatali day fatali sunu bop yeen mu ngi sunu kanam ñu wajjal ko bu baax ndax dem fofu ci bir mission bi la bop ndax mission Maulana Mohamed Sene dafa laaj ñu taxaw si su dem joté ñu dem ci waxtaan joté yi ñu waxtaan diine yi loolu la laaj foog ñuy soccé ndiaabi ci biir téere yàlla bi ahmed si jàngale sayidina Mohamed sallallahu alayhi wasallam ala kulli alim da melni nit ñi so noppé di wax ak ñoom mo melni shaytan def di dikof de shaytan bu len fassé keuf ñoom shaytan mo len di jëmele fi ka neex té lu mata moy ko la jamono dem na ba legui waxtani si bop ko ñu si waxtane ba wallahi di wax ne moy sunu ngannaay ko bëgg mu ci fam la taxaw si baat bi khutba bi andi nako si lepp lo xamne te yalla ko tere ci lepp la nga xamne yalla mu ngi koy tere Maulana Mohamed Sene mu ngi wax ne taqwallahi mu ngi nekk ci baye tere yalla yi te lolu yit deug la ndax li yalla tere lepp ci bir alquranu karim nit ñi ñoo koy def te lolu ala kulli alim jëmeewu ñu fenn lu ci ak reer wala ak bertange lolu motax alquran am solo man koy fatali rek ci amere waye hadith yaronte bi alayhi salatu wassalam le mu wax ci alquran karim digante mu ak jambi neena jambi mo ne ko kun nekkal aliman aji jam mu aliman diko jangale aw samihan bala nga kay deglu aw tuhibal ba nga sopp alquran bok
di ci def sa alal mo ne juromel di bu ko kenn neeka al jayyul la te itam mbiru sangami ak mbolo mi ko si sagal ba jemulo dara ci alquran man xamatuma sa nek ci bir mbolo man xamatuma sa nek ci bir mbolo bi da ci alquran lañu yeesalat sangami ndax alquran lañu yeesalat ci sangami muy téré bi ci alquran do oté ci alquran lo oté kon ñun suñu ngannaay suñu ngannaay lepp kon ñun suñu ngannaay yépp mu ngi ci alquran ñu xam ko diko jëfé buñu yëm ci jang ko nañu gëstu aya par aya lan la yalla wax mais lolu dafa am solo so yëmé ci jang ko rek té xam lo li ci biir té xamo li ci biir xam lo li yalla santane xamo ci li ci yalla santane xam lo li yalla téré du soti sa jikko pour nga défaru sa jikko pour nga défar sa jikko faut nga xam li yalla wax faut nga xam li yalla wax nga mëna rañé li yalla santane li yalla santane ah li yalla téré masna ko benn jamu yalla masna nga wax benn jamu yalla nénaka li yalla téré yépp nit ñang koy def nénaka li yalla téré yépp nit ñi ñu koy def ay julit ñokoy def té nak ay julit ñokoy def suñuy doom ñokoy def suñuy doomit ñokoy def ñuy genn ci mbéddi ñoy genn ci mbéddi di taxawal ñoy dem ci boîte de nuit ñoy dem ci boîte de nuit ñoy nan sangar yi dugg ci réew mi ñoy koy nan ñoy nan sangar yi duggal ci réew mi yépp ñokoy nan ñom ñoy ndialo ñom ñoy ndialo ak def lu bon ñoy def lu bon ñoy agressé ñoy agressé ñoy ray kon fuñu jëm kon fuñu jëm li tax yalla wax maulana muhammad sen naka demal li tax yalla wax maulana muhammad sen ne ko demal wax ah ñom lu jitu may dal sen kaw am na lu tax yagna wax ni al mizan arwai wo yagna wax ni al mizan arwai suñ doon pesé sunu don pesé yep suñ ko don pesé ruuy jamono bu ko don pesé na len wor ni plateau bi ñu tek lu bon yi moy upp plateau bi ñu tek yu bon yi moy upp bax bax plateau bi ñu tek bax bax mbokk yi mbokk yi nit ñi yag nañu dem mak nit ñi yag na no dem mak ziyare yonenti ni nit ñi yag na ñuy dem ci place yu selle yi nit ñi yag nañ di dem ci place yu selle yi difa ñaan difa ñaan ba aduna soso ba legi ba aduna soso ba legi dafa melni tay ji dafa melni tay ji tay la bon yi gëna bari tay la bon yi gëna bari ci akhiru zaman bi lo xalat rek ci bon bon nit ñaan kay def yegatu ñu yalla yegatu ñu yalla ci dara yegatu ñu yonenti yegatu ñu yonenti bi alayhi salatu wassalam ci dara lo ta day metti lolo ta day metti baka sanga bi wax baka sanga bi wax sa campement ci campement nga par neleen yermande yermande aduna aduna yalla ajna ajo lepp yalla ajna lepp bu len yakarne bu len yakarne seen wacce kamil yu bari yi seen wacce kamil yu bari yi moy defal suñu jamono moy defal suñu jamono dede dede jikko yi jikko yi lan wara defara lan wara defara dem si yalla ji latif dem si yalla ji latif yena koy fatelo yena ngay fatale ko bi mu gaño bi mu gaño ñu o ñu o ma mané len so len bëgge archive so len bëgge archive
dajé bi la ci mujjé dajé dajé bi la ci mujjé dajé ak mbolo té bayé la won dem len ci archive di ngeen fa fekk ay waxam bañu démé ci fekk nañ ko bañ démé yi fekk nañ ko fa mu ngi wax né suñu doon xop ay milliards té jikko yi défarul té jikko yi défarul dara du soti té itam deugala nit ñi tay amatuñu programme suñu digënté suñu borom ak suñu digënté yëneenti bi yagana wax ni haybatul waqti fi hayatul muslim perte de temps bobu ci dundu julit lolou la nit ñi nekké guddi ak becc On parle de politique de jour et de nuit. Ban jariñ lañu amal. Nañu waxati deug. Amul ñu benn jariñ. Ku si nekk sa bop. Sanga bi waxul lolu de. Ah imam. Je ne suis pas un politicien. Lolu sanga bi wax nako qui invente la belle parole sanga bi wax nako kon ñun buñu nek ay politiciens top ci ginnaw nit ñi wa ko sa bakken rot ci lo xamne yalla nekku fa Malajlet. Ñoo ñu perte nañu. Seen wéñu perte nañu. Seen mbokk perte nañu. Ndax si jéet nga dé. Ndax yow dé gogo si jéet nga ko dé. Mom Maulana Mohamed Seni. Lika yalla otelo. Si taxwa. Si al-Qudanyu. Si al-aslaha selal nañu gol gol ci bat yoy taqwallahi aina ma kuntum fuñu manane ci kër gi ci mbedd mi fuñu mantine dans les lieux de travail nañu ragal yalla liggéey taxi ndax té liggéey moy suñu sutura ñun ñëpp ak jaamu yalla Sunko defé sunu adina dina ba Mankay wax ci ben forum le développement d'un pays sanga bi wax nako en passant par l'agriculture sanga bi wax nako wax nako bu yag La destination africaine, waxnako. Fi la ñepp jëm. Ñepp di mujjé. Fi la yépp di mujjé. Def ay recherches. Def leen ci ay recherches. Cheikh Anta defon na ci recherche. Le grand savant. Waxon na ne. Sanga bi waxon na ne. Développement Afrique. Amna fu muy jaar. Richesse. Lep. Si souf. Sanga bi waxnako. Mais dafa am ay conditions. Waye nak dafa am ay conditions.
té condition yi moy ñu sélal ragal yalla té djub sun ko défé sun lepp dana ba mbokki koku yalla daf ko léral koku yalla daf ko léral wallahi sun ko topé wallahi sun topé ay waxam lepp bay bax mais j'ai l'impression que falé wuñu ko amna ñeneen ñuy déglu té wallahi ku ko fi bayyi do dem fenn C'est le représentant de Dieu sur terre. Il faut que les gens sachent que Le représentant de Dieu sur terre. Quel manque contourner. Il est incontournable. Ala kulli alil. Ba aduna soso ba legi. Amul ben ndaw. Bu yalla yabal. Waxa ak mom. Jox ko limu koy jox. Ñu bayiko fi. Am jamm. Ba dal si kaw. Am jamm. Amul. Te du am ba faw. Kon nit ñi ñi fi jaar ñepp ay nit yalla lañ ñi fi jaar ñepp té jitu woon ay nit yalla lañu parti ñom ñepp nak waye ñom ñepp nak amuñu woon mission bu joge ci yalla directement ko ci melni sangati jeexna du amati neena ma mujj wax na len ko ma mujj sama gannaaw keneen dootul ñewati lolu leerna la nugo to min baxdi bi ciow lu joge itam ñu bari ulamaawi biñ ci defé ay recherche gis nañu ne yonentibi sallallahu alayhi wa sallam fi baye won dom bu goor lolou moy sen reference bu fi baye won dom bu goor dom joju bancer lay am suñu digënté suñu borom c'est la question kon d'accord nañu ne su fi baye won dom bu goor gannaaw ala kulli alim amna cieur bo xamne dana ko am te yalla dana ko ko jox te cieur bi mujjewon c'était le khalife de Dieu sur terre moy cieurup le khalife de Dieu sur terre mo mujjewon cieurup yonent si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yam parti digënté nit ñi waye digënté ma nit ñi cër bom mo fi déssor lolu bay fi dombu lolu motax bay fi dombu goor ay doomam yépp dañ ko jitu ñu goor ñi ñom khasim ibrahim wa kaza ñeneen kon bokki jotna ñu taxawat bu baax gëna gor gor lu wat ci mission bi amna solo lool parce que jikko yi ndax te jikko yi wallahi war nañ ko defara war nañ ko defara de jikko yi war nañ ko defara defara nuyi
Musella mu rafet julli na mo ci jitu amnay evenement yu ñew ci kanam evenement football coupe du monde bi ma ngi deggale aljuma ji ñew Sénégal dina ci football yakarna ne ci waxtu juma lay doon te yakarna football am bobu ci waxtu juma lay doon ngal la way nak yeen ñep su juma joté bu len football bi tey ñew julli sé natulu nak ci ñep yalla di sét ñi gëm ak seen pass ak ñi nga xamné amnañu benen taxaway su sheytane oté wala yalla oté xol leen rek ci ban oté ngeen jëm na tolé té ci mission ngeen nek su yalla oté nañu daw kuy ji yalla moy deug nak ay jam rek lam jërëngeen jëf yalla fay ñëpp té dolli ñoo taxaw di jaay sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ñu jox imam mu ñaan ñu yewi jotaay bi ba addu ma ñi ñew inshallah ñu and ci ak cheikh abdullah diouf suru samedi bi inshallah par ko may sa doyle ko dox ca yof di sappu na ko kepp ko nga xamne amna yene baye bobo ka dem dinañ dajé 16h ci ndo yeen jël auto dem ñi di baye bobo ka wa ngor ñoy demal seen bop keneen kuy joge feneen moy demal bopam waye bu ci joko rek 16h da ngeen soxna yalla wala bi dina taxaw bu ndo yeen ñi bëgg dem yépp ñu ñëw ndo ñu ànd dem defal pour suñu papa may sa ndoy étape di wax ne yeen di nekk suñu kanam ñetti kaar yi nga xamantene joxe nañ ko ci ndigalu khalifa bi ak ndigalu papa Mansour Diop war nañ benn kaar bi dañ ko jox wa ngor bu ko defee wa ngor ñoom ñu déparé ngor yeneen ñaari kaar yi wakam lay déparé insha allah benn bi góor ñi lay yem benn bi jigéen ñi lay yem Papa Mansour Diop ko na ma dem ba dem ak kaar bu nekk 70 place lay def kon ñetti kaar yi 3x7 21 lay doon muy 210 place lay doon wakam am nañu 140 place ngor am nañu 70 place wa ngor nañu recenser ñi di dem buñu maté 70 personnes ñu xamné kaar bi fess na wa wakam it dinañu recenser ñi di dem buñu maté 140 personnes ñu xamné né kaar bi fess na tay soñe borom auto yi ndaw yépp itam ñu genn ak seeni auto yi ndaw di jël mag ñi mëna andal délégation khalifa bi Mawlana Muhammad Nabi bu ngeen ko fa lété yéen lool mo do kaddu yi assalamu alaykum wa rahmatullah dok mo mu sapp di lool ñu fatelu ko imam ne mbokk mi sapp di ko lé ñu fatelu ko jox ko dum noy ak fallu bu bay mu mu dugay suñu sheytane ñu bokk mu suñu sheytane ñetti astaghfirullah def ñetti astaghfirullah yalla fatiha ayatul kursi ñetti ikhlas salat ikhlas salatul fatih def ka adiya ci maulana muhammadun nabi ñaanal ka yalla jammi xel jammi xol jammi weru xol weru yaram ndimbal zahir ak batin ñaan yalla
deugural ay deppo te deugural suñuy deppo bismillah Amin ya Allah. Fatihah.